ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel na del siwat nañu ci Gandiol TV tabarakallah ci seen émission bu am solo bi di Babul Huda li takwini Rajaa'il Ghadi, di ci ànd ak suñu technicien Seydi Pape Maguette Fall tabarakallah, di ñaanal ñépp jàmm. ñi nga xam ne tawat nañu yàlla na yàlla saafara leen. mu mel na tey ñu andi tem koo xam ne kii yàlla daf ñoo bind ñun doomu aadama yi, waaye yàlla bind na ko moom tamit ñu ànd nekk ay mbindeefu yàlla. au lieu que mu mën ñoo supporter, waaye nee na mënatu ñoo supporter, mënul supporter suñu maam Adam, mënul supporter njabootu maam Adam, ba tax mu ñëw nag bëgg a nekk adversaire ak doomu aadama yi, muy seytaan. bu ñu ko waxee nag xel yi dafa dal di dem ci ki nga xam ne moo di iblisul laayin, nga xam ne mooy seen maam. ndax ba yàlla alagee waa banu jaan, seytaan bi di iblis fekk muy tut tànk, moom rekk moom la ci yàlla bàyyi woon. yàlla boole ko ak malayka yi muy ànd ak ñoom. amul fenn fu ne ci kaw suuf lu dul iblis sujud na fa di jaamu yàlla, ku mënoon jaamu yàlla la. waaye gis nga ba yàlla bindee maam Adam, moom mënatu ko supporter. léeg-léeg mu romb jëmma ja fekk amagul ruux, mu xosi ne xaw ma kan lay doon de, waaye jëmma ji su ma ko ilifee danaa ko alak. ndeysaan, yàlla dem na ba def na ruuxu ci maam Adam, xamal na ko loo xam ne malayka yi xamuñu ko woon. yàlla ne malayka yi lii lan la, malayka yi ne xamuñu lu dul li ñu xamal yow yàlla, te li xamaloo ñu ko. yàlla ne maam Adam xamal leen lii lan la. maam Adam di présenté yëf yi di leen ko wax benn par benn. waaye xoolal iblis la mu def keroog. ba yàlla ne malayka yi sujudal leen Adam, malaka yëpp daal di sujud. waaye iblis nekkul woon malaka nag, waaye mu daan ànd ak ñoom, mu bañ ne du sujudal maam Adam, ndax nee na moo gën maam Adam, ndax moom ñu ngi ko bindee ci safara, te maam Adam ñu ngi ko bindee ci ban. tet xoolal ma loola rek. waaye mu mel na mu ne yàlla kii bëgguma ko. yàlla ne ko comme que da nga bañ a sujudal sama jaam bi nag. ñu fàttali ne nag nekkoon sujudu jaamu, waaye sujudu sant la ak màggal. kon que bañ nga ne doo ko sujudal nag, yow dama lay génne ci sama nguur. iblis ne yàlla dama bëgg nga may ma dund ba ila yawmi diin, ba ila la abad. yàlla ne ko may naa la ko. mu ne yàlla comme que may nga ma ko nag, waxuma la Adam mi sax, ay képp ku di njabootam danaa fexe ànd ak moom yàqal ko. te loolu ba léegi mu nga ca. kon mu mel ni kooku suñu noonu maam Adam la. kon ñun doomu Adama yi dañu ko war a jàppee noonu, ndax moo fekk maam Adam ca biir aljanna, fexe yàqal ko ba la ko yàlla tere woon mu tàbbil ko ca. yàlla génne maam Adam biir aljanna, sëgam nag fekk na maam Adam ca biir aljanna génnee ko, kon yow mi ne ci biti nag waroo naagu ci sa bopp.
kon mu mel na tey ji ku ñu newoon diw sa noonu papa la loo mën ci moytu ko dinga ko moytu waaye yàlla nee nañu iblis suñu noonu papa la Adam waaye tamit iblis ne nag suñu noon la waaye li ma jaaxal mooy ñun doomu Aadama yi dañu koy gën di bëgg di gën a négliger wàllu yàlla di favoriser wàllu seytaan te loola warul nekk te du dañ nekk toujours mu ngi indi la nga xam ne dafay ñëw pour yàqal doomu Aadama kon nañu ko jàppee noonu inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa yàlla loolu la wax seytaane seen noon la kon bu leen xaritoo ak moom jàppee leen ko muy noonu kon yàlla la ko waroon def na ko la mu waroon a wax na ko avertir nañu kon yëf yi bu desee ci ñun la des ñun doomu Aadama yi muy ka nga xam ne nag ni nit di amee doom noonu lay amee njaboot moom seytaan dafay jur njaboot comme ni nit di amee njaboot saa yu xëyee suba nag dafa woo njabootam ne leen kay leen ngeen dem ci kaw suuf ngeen yàqali doomu Aadama yi ku nekk mu jox la mission boo xam ne bi dala naan mission bi yow laa ko jox nga doxal ma ko ku nekk xëy tas ci àdduna si bu ñu demee ba guddi jot nag ñu ñëw na pour rendre ko compte ci li nga xam ne liggéey nañu ko ci bés bi nga gis kenn fa leen ne ko kilifa gi tey de fekk naa ñaar ñoo xam ne ay xarit lañu woon waaye fexe naa ba ñu xeex ñoom ñaar mu ne ko ndax foofa nga yem mu ne ko waaw fa laa yem de mu ne ko la nga liggéey dara baaxu ca xanaa xamoo ne ba nga demee mbokk yi defaraat nañu diggante ba keneen jóge fële ne ko man de fekk naa jëkkër ak jabar ñu àndoon nekkoon benn waaye fexe na ba dugg naa seen diggante ba jëkkër ja xeex na ak jabar rey na ko mu daal di ko tappal ne ko ni'ma ant yow de ku baax nga ctt xoolal ma loola rek yow de ku baax nga comme que fexe nga ba jëkkër rey na jabar rek yow moom réussir nga sa mission waaye li ci yéeme mooy moom dafa am police boo xam ne moom moo ko am moom seytaan ci njabootam ku mu jox mission boo ci réussirul rek fa la lay dugal daal di la jeng takk la fa nga nekk prisonnier moo tax lu ñu mën ci bés bi ci def ay pexe dañu koy def ñoom njabootam kon nit ki fu mu toll ne wa a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim seytaan yi nag ñaar la yàlla dafa ne min al jinnati wan nas am na seytaane wu jinne am na seytaane wu nit bu nit ki bu jinne ji boo ne a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim seytaane jinne daal di daw bu ñu noddee mu daal di daw waaye bu nit ki nag kooku ngay taxawal naan a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim mu ne xujjaaral di la xool gën laa jege kon ñépp ci njabootam la ñu bokk kon xeex bi nga war a xeex mooy fexeel xeex ak sa xel ba bu ci kenn dugg di yàq sa xel di ci duggal la nga xam ne yàlla gërëmu ko kon mbokk yi tedd yi nañu di bàyyi xel bu baax seytaan te lépp loo xam ne mooy suñu bakken bu ñu ko topp ndax moo seytaane ay waay lañu woon ay waay lañu te waaja ñëwoon ci góor ga ne ko mbër la dama bëgg champion la dama bëgg a nekk champion bu mag a mag a mag góor gi ne ko il faut que nga daan baatu nashhadu jaxla ci moom mu ne ko nashhadu mooy lan lañ ca nam mooy an nafs nun nga mooy an nafs bakken seytaan yi dafa lëkkaloog bakkenu doomu aadama kon nit dafa war a xeex bànneexu bakkenam siin ba di as seytaan nit war a xeex ak seytaan ha ba di hawa nafs ñu war a xeex ak moom dal ba di adduniya ñooñu ñépp nag ay xaritu seytaan yi lañu ku ci topp benn rek na nga xam ne yaa ngi ci yoonu seytaan kon lu ñu mën ci moytu ko nañu ko moytu ay pexem nag bari nañu ndax bu ñu xoolee ci
góor ga pour wax la njabootu seytaan la ñuy xëy di ko liggéey góor ga bokkoon ci waa banu Israil ndeysaan ko mënoon jaamu yàlla nag waaye gis nga seytaan xëy na bés na njabootam ana kan mooy yàqali góor gale kenn si njabootam ne ko man mën naa ko yàqal seytaane jox ko ndigal waaye gis nga ba mu àggee dafa yore jëmmi doomu waaye dem góor gi buy julli mu ñëw julli ci wetu góor gi ba dàq góor gi sa julli xoolal loolu jaral na ko lu ne nekk julli ba dàq góor gi julli góor gi daal di ko xool ne ko yow di miinu ma la ci dëkk bi te ni ngay jaamoo yàlla wax dëgg si yàlla de yaakaaroon na maa fi mën ndeke am na ku ma dàq jaamu yàlla yow loo def bay jaamoo yàlla ni seytaane bi nekkoo dafa am bàkkaar bu ma def soo bëggee mel ni man ci ni may jaamoo yàlla da ngay fexe def bàkkaar bu toll noonu mu ne ko bàkkaar bi lan la mu ne ko dama sujjóodal xërëm góor gi ne ko ëpp naa def lu toll ni yàlla di sama borom ma koy bàyyi di sujjóodal xërëm loolu mënuma ko mu ne ko kon da ngay rey nit góor gi ne ko bakken na mu fooree fa yàlla ma ñëw fat bakkenu nit loola mënuma ko mu ne ko xanaa nga njaalo ne ko njaalo ak fa mu toll yàlla ma ñëw di njaalo duma ko def mu ne ko xanaa nga naan sàngara nag booba gën a woyof góor gi ne waaw boobu de moo gën a woyof xanaa ma jël ko rek waaye fàtte na ne alxamru ummul xabaïs nit ki lépp lu mu jombalee boppam bu naa ne sàngara rek dana ko def mu daal di ne xaaral ma dem ci fu ñuy jaayee sàngara dem naan bu ko defee ma tuub jaamu yàlla comme ni nga koy jaamoo amoon koy jéggalu mu ne ko loola baax na góor ga dem fa ñuy jaayee sàngara ndeysaan daal di commandé benn verre daal di kon naan ba mu kon naanee nag tàggalikoo na ak sagoom ndeysaan waaye xoolal rek fa mu ko yóbbu léegi nag mu xool ndaw si jaay sàngara si mu taaru ci moom xelam ne ci ndaw sa mu daal di tëb comptoir ba forcé ndaw si njaaloo ak moom moo ne woon duma njaalo waaye sàngara sa mu naan yóbbee na ko njaalo na soxna si ne ko ak daraja bi nga am nga ñëw forcé ma di njaaloo ak man ci dëkk bi yow danaa la siiwal góor ga daal di ne dooma siiwalee noonu toj bu tey bi rek daal di jam ndaw si xoolal la mu bañoon neew na du rey nit waaye jam na ndaw si ndaw sa dee na mbokki ndaw si ñëw di ko bëgg a jàpp mu dàqanteeg ñoom ba ñu jàpp ko ne ko yaare suñu mbokkan dañu lay rey ñu ne ko suba nag lañu lay rey dañu lay takk fii pendre la bu ëllëgee ñépp fekkee fu ñu lay reyee ci guddi ga ndeysaan seytaane daal di ñëwaat ci moom fekk ko fa ñu ngi koy yeew ne ko ñi dañu laa bëgg a rey de mu ne ko loolu la ñu nar de mu ne ko est-ce que bëgg nga ma sauver la mu ne ko waaw mu ne ko nag ci kaw lenn condition bi lenn la nga sujudal ma man nga sujudal ma ba léegi xamul ne seytaane la ndax jëmm nit lay gis nga sujudal ma góor ga ne ko dañu maa yeew mënuma sujud su ma ko mënoon ne danaa la sujudal ndax nga tekki ma rëcc mu ne ko mën ngaa sujud rek da ngay junj sa bopp bi rek yëngal ko ni nga yéene ci sa xel ne mën nga sujudal boo ko defee rek danaa la tekki góor ga daal di yéene rek daal di ko sujudal mu ne ko yàqule nga nag man la seytaan damaa ñëwoon pour yàqal naa la sa àdduna yow tey lañu lay rey xoolal ma loolu rek ay pexeem te yàlla waxoon nañu ko fattaxizuhu aduwa pexe bu ne dana ko lelal doomu waaye dem ngir jëm ko nërmel waaye ñun nañu fexe def effort ba nga xam ne duñu mënal dara tant que ñu ngi dund nag mu ngi ànd ak ñun di ñu jéem a yàqal du mës a décourager benn yoon wante am na si koo xam ne kii dafa ñëw di ko jéem a yàqal jéem ko yàqal ba sona réussirul mu dem ne góor gi ay weer a ngi ni maa ngi la topp bëgg la yàqal réussiruma man la seytaan waaye tant que yaa ngi dund ci kaw suuf danaa dellu si yàqal la ndax wan nañu ma ne
yow ci sa dund dese nga lu mat ñetti téeméeri at maa ngi dem danaa ñëwaat yàqal la ngóor gi ne ñetti téeméeri at de bari na kon kay xaaral ma jéem a noos lu mat ñaari fan ñetti fan sax bu ko defee li ci des ma jéggalu yàlla ngóor ga commencé di noos di caaxaan ndeke benn fan dong moo ko dese ci dundam xool na mu ko yàqalee rek ndeysaan ngóor gi ba ci caaxaan yooyu ci la génne àdduna kon mbokk yi ñu ngay dénk ñépp ñoo dollee góorgóorlu gën a sàmm suñu diggante ak suñu boroom gën a moytu li nga xam ne mooy yoonu seytaane ñoo gën a jàpp suñu diine tabarakallah ñoo ngi ziaru ñëpp di ziare suñu technicien Seyid Pape Maguette Fall ak Mohamed Thior tabarakallah di ñaanal ñëpp a jàmm mbokk yi sax dakk di bàyyi xel Gandiol TV ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm seen mbokk yi daara Oustaz Bibi Diouf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا